Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tindit le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikou raren lol, tu vois le consultation et traitement. Djum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat ndayu jangoro yi manam city. Mala ko wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo leté sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu neub bi wala bu feñ bi. Ballonnement daf koy fat. Febaru hépatite. Da fay fat jigen bu taxaw. Manam jigen bu tewa am dom di faj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir bu metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day faj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu faj jange fi ci bir rew mi way itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci pikine technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 51 25 wolé ñu 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 Café Al Mohtar Mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé de am jar am chrome polé amit gold de am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi Dakar ñogi Touba wote len gaw ci 77 135 22 22 Café Al Mohtar mo leni souhaiter un bon Ramadan. Déglu rek déglu rek jaj wa xam nga dama di mak mu xam tok deug la benta dafa am rat wa lolou mom deug la mom wa lolou mom deug boko jixé ni muy doxé di wax ni muy waxé ak beut mi num koy xulé nga xamné ki dafa fess del ki rap wa ni day gërem rap koy graw eh rap koy jaj may né tal rap dañ koy fajj yow yaangi ni am ngay rap man maangi ni amna yaangi deg bokul rap dañ koy fajj bokul bokul ki mën na te deug mom bu goudi di sey ak mom wa deng rab yi dikkel ko mu say ci sama kaw kortuma deng da dedet mën na ma kort ba ma sedd goy te du ci xam dara mom day ray ba pare continuer ay nelawam ba xey suba nak da do xamne mo ray jeuker ah bu len makk ba makk rab du def no la ilaha illallah gis nga ki rab bi mu yo dafa and ak wursak ding koy gis ni dafa am wursak de te budé rab yi wayo bu nga mu don sa même bu fekke rab yi deñ na bu nga mu don sa soxna ah bu rab yi deñe wa legi man dina la yobbu ci seigne alpha ndjay da bay dina ko fa yobbu koku mom budé ay rab la rek mo ci ay wa legi xam nga lu ni def wa yo dang ko yobbu seigne alpha ndjay da bay nga fajj ko ba pare wa bu mu woor na ay rabam deñ na ba set wecc wa beut yi muy xulit mu arrêté ko beutam yoy muy xulli di dox na ni rek man ci lay jappé ay rabam de wa man feek mo ngi na ni rek di dox na ni rek di tiri duma dugg ci mom duma dugg ci mom de kamox la nak kamox la nit ku nek amna lu yalla def ci yow ya ngi deg seytane na lol yori nay rab way bu xolak boko takki nga yob ko mu sey ñun sax ñu xawu wa ñun jaa lan mo tax ngeen bëgg ma sel xalé bi man ban affaire bobu def na mo problème wa oui man ah wa dedet yeen da ngeen yor seen mbalit ci biir kër gi eh ni lu mbalit ah mbalit la mbalit da ki ni mu jekki ki suma ko takki dama dama wa yow ki lu mu yor gisoko ah giso ay ansam yow kon ki doxul nga gis ko ansam yi nga nan ma gis nga jaa jaa nak dañ waxante lamay eh mayilu ci koor lañu ne mayilu tubay tubayu la ki
ki bëss bu solé tubay romb la da ngay xam ki dafa jekk dé ki jeexna way da ngeen mako bëgg selax way ki dëkkëro ko manké tay ji boko taxé ba défar ko ba topato ko bamu xawa ki nga xamné am nga yow rabbi amul problème li nga xamul ni da ja do bay rabbi amul problème rabbi amul problème da dugg ci ki muy say ci sama kaw ni rabbi amul problème man lima lay ñaan moy ah ak kolere gi ñu yalla bolé doko takku timis passé dédé man dina fati rabbi way moko takku ko rek muk wallahi duma ko tak yarab duma ko tak kon mo yob ko ci señ alpha fajj ko bari ma dem len ci alpha jaay daara dem len ci kok bu ko fajje bu mu web mu won ay rabam deñ na boba mu ñew ma jëm ko jappalé tayal tax mi mont nak ay rabam kula bëgg la ni mako gisé nonu bo génné ni mi def ak yow xamna ay rabam kula bëgg la way yu nga defé yow mi sax waro ko mëna fajj yow jaaj nga bëgg ma ci lu xii tax na nga naan ay rab way yow jaaj yow mën nga scénario di dé la dama la ko yéné rek na yow sama gatt fa neew yow bëgg nga ko yow tak ki sé ak mom mu soy ci sa kaw ba nga sédd guy mu xey continuer ay nelaw yew du xam lu la ray nekata bo mo la ray nga bëgg mako sé lo dang ci am fayum yalla do ngun nak say yu la ay rab yu la ñatt ba nga dé lol dang ci am fay yalla da ngay am fay yalla nga xamné yow dé nga solo ko jabar kay lol sant yalla fayuma fay nga dé ci loxo fay yalla bobu fay yalla bobu soxlo mako wa baxna dina ko soxlo moy fay yalla bobu budé yow budé rab yi rek la dina ko fajj amul problème gisoo magam ji xana gisoo rak ji man bëggel ma fajj mom gis nga ko buy dox comme rebu ñi xamna né rab ga ñu am mom rabu rebu la mom jere content na baxna ah jere Oui, ma quoi mo jogé ni ci señ alpha ndjay da bay la jëm dem demal ci da wa baxna tay ni jay dërëm amna la yak fen rek seen sey ay nar na neex li ci ngeen yaakaare ni mën ngeen ma ray man da ngeen nax seen do ma sha Allah ki nga xamni day dox di xulli beutam yi melna ko amera fayda moko tak de bu yobou mouti kenen ku ami rap ni mom bu ñu njattante ci laal ba rayante taluma tak kenn ko xam da ngay tudd ak mom bu guddii muy yu te mom day xey di wey rek wey rek tati ci laale fe manako ay way samba mon de yama gëna deugar fit do di wey rek nako bokk joololi gaño question réponse la soxla yow ñaata at nga def ci gëri lolu mënoutuma ko sax konté yag na voilà mëno sax konté ñaat at nga def ci kër gi de nga mësa gis rek man wala sama sœur kenn na ci dal daanu fi ñu tour len ko soob dété lolu mënoutuma ko gis lu tax nga né pend dami rap eh man ah bu bëgg nga bay sa dof dof lu gi lan mo tax nga dem ci soda nga né nak pend sama mat dafa am rap mais xoda bi mën na fena ki mën na inventer de xoda tok fi ma tok fi ñuy waxtaan mak mom manako wa xoda man de dama bëggoon rek xam parce que mag binom bi damay gis muy li muy dox parentsay du xol beut yeek yoy xana mom day daanu xana la wax li ma wax ak li nga wax xana mom day daanu xamane li ma wax ak li nga wax la moy différence bi la wax neena sama mag di foyou mako ma toga yow laaj la ndax bëgg nga ko bëgg nga ne bëgg nga ko mané la kayma may la ko nga ne waxtan ce premier pas nga wax ba conclure lutax nga dem ci bir bo bëgge bay do bay loy tassal yalla xamna do bay de wa bu tax nga nan da ami rap xana moy la da wax ma dam rap de dama don laaj parce que dama koy gis parentsay muy dox du xulli beut yeek yoy ma ta xol ta soda ci bopam bima waxe lol dana ma la yow ñi dañuy daan mag je upp sax ay rap soda mom wax li soda la wax lu munama sen mak sax uppi ay rap soda mom wax li fi ma top muné man ma uppi rap wa wallahi munama say len upp rap fop wa ndey kala na da bëgg pend wala bëggo pend wa ci lool ma ngi doon waxtaan ak mom nan ko man dal ma ngi jema xol numa koy takke di ci réfléchir lool la ko doon wax mom soda xam nga nit ki bal nga dugg ci dara faaw nga laaj waaw laaj say mbokk jéema liste xaar xool ba xam seeni wërsëk ànd na wala àndul ak yooyu ci yooyu laa nekk di dox nii ba léegi nii insha allahu rabbi xam naa bu sootee rek waaw ok merci man nga dem ah man c'est bon merci
lol da man ci waxtane ci won ngegena ñu mëna gëna gaawé nak wala ñu xamni amul ñu xamni amul te ci yaakar baaxul deug na bu jël xélam def ko ci li ngui koy def ba paré bu ko éliminer deug parce que li nga waxé ni waxi bu na fi dëdd lañ lay jox ka yaangi xal xel ñaar bu bëggé xairul bu bëggul ñu xamni bëggo deug na du deug deug na jabar kenn du ko forcé deug na merci soda faar ngol la ko woor ma soda man